سلمى سلميني لمالكي سأمشي لطه خير فهر ومالك إلى خير ناس خير من وطئ الثرى وخير نزار خير حي وهالك نابغة زبيان موغن كليني لهم يا أميمة ناصبي وليل أقاسيه بطيء الكواكب منكم بقول نكون يا أميمة نكو بايما ماكسما شونو sama hitte guy sonalaate ak guddi goo xam ne ay biddiwam yu yéex la te maa ngi sonnee ak coono arab bu waxee guddi gu biddiwam yéex mooy guddi gu naqadi rek xam nga koo xam ne da ngaa fasati koog su soppee namm ko booy xool biddiw yi léeg-léeg nga dégg may sàmm biddiw yi maanaam xool biddiw yi mel ni biddiw yi jëmuñ fenn guddi gi du dem fenn bàyyoon dam nekk lii nii Selma kooku Selma boobu ramz lépp lu ñu war a bëgg rek la lu dul kii muy bëgg mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Selma turi jigéen la sellimini kiliniya jébbale ma Selma sellimini jébbale ma li maaliki ñeel aji moom sama sa amshi dana ma dox li taaha jëm ci taaha xayri fihrin gën ci ko askanu ci fihr xayri wa maliki ak gën ci ko askanu ci malik ay maama ila xayri naasin jëm ci gën ci nit ñi xayri man gën ci nga xam ne wati a laal na ndëggoom dëgg na ak tara suuf ba ma jëm ci gën ci nit ñi gën ci nga xam ne moo gën ci ku ndëggoom laal suuf wa xayri nizaarin gën ci ku askanu ci nizaar xayri xajyin gën ci kuy dundu wa haalikin gën ci kuy deetim moo gën ñi dund ñëpp moo gën képp kuy dee muhammadu maamunu samaa'i rasuluna wahabtu lahu nafsi wa kulla mamaliki muhammad maamunu samaa mooy kuñ óolu asamaan mooy ki yàlla óolu ci waxyi bi rasuluna ka yërëntu suñu wahabtu may naa lahu ñeel ko nafsi sama bopp wa kulla mamaliki ak mboolem sama moomeel mu yonentu may naa ko sama bopp lépp lu ma moomit yonentu laa ko may yuarriquni zikra suraahu bi makkatin yuarriquni dana fog looma xooleloo guddi zikra suraahu fàttaliku rañaanam bi makkatin ci makka waqat kittu jegana asri di rañaan aw saraytu sax wala rañaan naa kazaliki naka noonu bàyyi na may fàttaliku rañaan ak yonantu ci Makka duma nelaw guddi ma dem bay waaja rañaan wala sax waajuma dama rañaan bàyyi wax na ci rañaan borom xam-xam yi utee naan yonent bi dafa rañaan ci roxom ak jëmmam am na sax ñu naan ci nelaw la wala ci xoole loolu moom jaru ko def naa boobu werante daal jaru waaw ci nelaw wala xoole ak yooyu maa gént dem kii loolu moom bu doon loolu kenn du ci werante yonent bi ndax ku nekk rek mën ngaa gént léegi ci benn xefe xippi dem Amérique ñëwaat kon ci nelaw la xoole kooku moom werante boobu maa jàpp ne matut am ñu werante ci ñoom ndax ci jëmm la mbaa ci roxoom rek bàyyi ne yonent bi dafa rañaane ak jëmmam ak roxoom bàyyi ne rañaan ak roxo loolu sax du jagle yonentu rek yonentu yi dañuy rañaan ak roxo wàllu yi dañuy rañaan ak roxo moo tax bàyyi ne saraytu bi ruuxi man rañaan naa man sama roxo
aqtafi may topp jisma ahmadin jëmmi ahmada fa tamma tamat liqaa'un ak daje bayna zeyni diggante ñaari hunaaliki foofu le xalaatal ci loolu bàyyi ne sama roxo laa rañaane luy roxo topp jëmmi ahmada muhammadu ruuxul jismi jismu ahmadu walam yaku illa ahmadun wa muhammadun loolu la rabbaane waxoon muhammad mishri firi ko huma marsada qalbin yaduraani xawlahu wa fi qalbi li zaati al aliyati marsadu boo déggee bayti boobu dégg bayti yi saraytu bi ruuxi bàyyi ne maa rañaan ak sama roxo luy roxo ngel la aqtafi jisma ahmadin ma topp jëmmi ahmada kon xam nga luy ahmada la fa tëmma dajee fa tëmma tamat liqaa'un dajee bayna zeyni diggante ñaar yi muy lan roxo jismu hunaaliki fan ci qalbu hunaaka talaasha ruuxu foofa la roxo gi jeexee bil jismi ci jëmm ji faaniyan muy aji jeex moom jëmm ji safaaliya waqti safa tey na li ñeel ma waxti sama waxtu fiihi ca moom baada tahaaluki gannaaw coonoob sonne gannaaw tahaaluk mooy torox taanek waaye fii coono la ci jub ba ma àggee ci loolu rek laa noppalu nabiyun yonantu bu màgg karimun bay aji tedd akramallahu xalqahu akrama teddal na allahu yàlla xalqahu bindam bi bi'azatihi nekk na ci yonantoom roxma yërmande li naasin ñeexal mbooleem nit ñi wa naasikin waaye ñeexal tim képp kuy jaamu nga xam ne ñoom am nañ ci jagle wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin la ko yàlla waxoon kooku ñëpp a ngi fi naasu ñëpp ñi ngi ci aalam ñi ngi ci aalam bi kon rahmaniyatu nabi sallallahu alayhi wasallam foofu ñëpp am nañ ci waaye laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim foofu ñi gëm rek la ko moomale kon bi bi'asati rahma li naasin wa rahma li naasikin kon foofu dafa tudd yërmande ak yonentu bi nga xam ne aam la ñëpp ko moom ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin ndax ñëpp a ngi ci aalam waaye tudd rahimiyatum nga xam ne al muminina ñoo ko moom moo tax mu ne wa naasiki ndax naasik ci naasik lañ bëgg min al kufri wal ishraaki xarara daa'iyan ila al waahid al qahhaar haadi al manaasiki xarara goreel na min al kufri ci kéeféer wal ishraaki ak bokkaale daa'iyan di aji hoote ila al waahidi jëm ci kenn ki yàlla al qahhaar ki aji not haadi al manaasiki ki nga xam ne haadil manasiki nga xam ne mooy aji jubale ci jaamu yi mooy jàngale aj xudu anni manasikakum dégg nga ki nga jàngale loolu haadil manasiki xarara min al kufri wal ishraki daa'iyan ila al wahid al qahhar noonu la bayti bi noonu nga koy jàngee haadil manasiki xarara min al kufri wal ishraki daa'iyan ila al wahid al qahhar wa addabahu yar na ko is baa moom sa yara mujjal na azzikra alquran kii dëgg wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluuna kon alquran min asmaa alquran azzikr is sa yara zikra xulqahu yàlla yar yonent bi is sa yara ba mujjulee azzikra alquran xuluqahu muy jikkoom wa shafaahu taramuloo ko fil xalqi ci mindeefi rabbul malaayiki borom malaaka yi bayit bu njëkk bi maanaay boppam la yàlla yar yonantu doy na ci yarab yonantu ne yonantu bi alquran mooy jikkoom
Aïcha moo wax ne dañ ko laaj ni yonentu bi meloon mu ne kaana xuluqul Qur'an kon alquran mooy jikkoom yonentu wax ci boppam ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi sama borom ki yàlla moo ma yar rafetal sama yar lim ko yaree mooy alquran lépp lu alquran di digle yonentu bi la ko yàlla njëkk a digal te moom def na ko lépp lu alquran di tere yonentu la ko yàlla njëkk a tere te terewu na ko kon alquran la ko yaree loolu tax alquran mooy jikkoom wax nañ ne ëdëb ñeenti xaaji ëdëb la ëdëb googu nga xam ne mooy alquran mooy ëdëb bi njëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi wax ne suma borom moo ma yar rafetal sama yar mooy lépp loo xam ne yonent bi digale na ko tere ko mooy li nga xam ne moom la ko yàlla digal tere ko ñi jëlee ko ci moom am na ëdëb boo xam ne ëdëbul muluki buur yi nga xam ne teggin yi nga xam ne buur yee ko tëralal seen bopp ñooñu yàlla nag amuñ benn buur lu may yàlla ñi jël teggin yooyu ñoom it tegginoo ko seen borom moo tax dañ ci gis koo xam ne dana tere boppam loo xam ne kenn terewu ko waaye boo xam ne boo doon toog ak buur yi kese doo ko def ngay jaale yàlla di ko def ñoom duñ ko def moo tax am nag ci ku ñëw rek di fekk benn sëriñ gis ko mu ngi toog ci jumaa ji jël tànkam yi tàllal jublu xibla mu ne koo xam ne tegginam ak boromam xóoru ci kooku daal man du ma ko jox sama bopp ci ànd ak yàlla kooku teggini buur yi rek la waaye comme ñooñu yàlla benn buur lañ am mooy yàlla ñu jël teggin yooyu def ko seen diggante jël teggin yooyu def ko seen diggante ak seen borom wa addabahu isayara zikra xulqahu wa shafaahu fi lxalqi rabbul malaiki mu am na teggini insaaf adabul insaaful xaqi tegginoog dëgg adabul xaqi tegginu ak dëgg mooy bu dëgg feeñee nga nangu amul kii xale la jugee ci xale la jugee wala ci kim jugee xamul dara dëgg kenn magu ko alxaqu yaalu wala yu'la alayhi boo demee ba am tegginu ak dëgg kooku mooy adabul xaqi wala adab ma alxaqi am na ñoom luñ tuddee ñeenteel teggin nañ ko tuddee teggini bàyyi teggin jubluwuñ ci bàyyi teggin moo tax sufiyanke yi ku xamul seen wax bu ko firi teggini bàyyi teggin jubluwuñ ci bàyyi teggin teggini bàyyi gis teggin la teggini bàyyi teggin ñoom muñ ko waxee mooy teggini bàyyi gis teggin da nga teggin ba pare waaye bu ci gis sa bopp ñeenti xaaji teggin ak yoon yooyu yëpp kenn mënu ko am lu may ci yonent bi rek nga mën a jëlee addabani rabbi wa ahsana ta'dibi wa addabahu sayyara zikra xulqahu kon yàllaa ko yar gannaaw boo xamee ne def na alquran muy jikkoom kaana xuluqul quran wa shafaahu fi lxalq rabbul malaiki yàllaa ko may darajaay shafaatu yàlla mi nga xam ne mooy buuri malaaka yi mooy borom malaaka yi banaa yàllaay borom yi ñëpp waaye mu ngi tontu ñi nga xam ne am na ñoo xam ne dañoo foog ne malaaka yi doomi yàlla lañ yàlla kenn du doomam malaaka yi ay jaamam rek lañ kun li shafi'an ya rasulu fa innani xadimuka ad'u daariki al abda daariki fa kun yàlla nga nekk li ñeel ma yow yonentu shafi'an di ajaram yaa rasulu yow yonentu fa innani naka man xadimuka bëkk nekk salaa ad'u maa ngi xoote maa ngi lay xoo di la wax ne daariki dabaatalal al abda jaam bi daariki dabaatal ko fen mbaa ngi wax ne fa ahin li ibrahima in daama hakada fa ahin li ibrahima in lam tudaariki fa aalaytu ma gañ laa anfakk duma dëñ axdumu di liggéeyal diinahu diineem ma gañ ne duma dëñ mukk di liggéeyal diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala waajahu nii donte jàkkaarloo nañu man bil aza ci loraange wal maariki ak yi lali xare araani lada albayt alxaraami wa innani munaaya liqaa man jaana bilmanasiki araani dana ma gis ma manoo gis sa bopp lu may fa nga ne lada bayt alxaraami fa néeg ba maa ngi gis sama bopp maa ngi ca néeg ba muy Makka Kaaba wa innani naka man munaaya sama càkkutéef liqaa man mooy daje ka xam ne
jaa ana dikkee nañu bil manasiki ci jaamu yàlla yi maa ngi makka waaye sama xol yépp sama mébét yépp mooy ma àgg ci Medina ak yonent bi ñu xamal luy makka bu ñu xamal ni ñuy jaamoo bu ñu xamal ni ñuy tawaafee bu ñu xamal ni ñuy jàngee alquran bu ñu xamal ni ñuy doxee safa ak marwa bu ñu xamal ni ñuy kon maa ngi makka waaye yonent bi ma ngi ci sama kanam rek wa bathi huññi sama njàqare wa xuzni ak sama njàqare ashtakihi dana ma tawat ko li xaaliqi ñeel borom sama njàqare yu tat lépp nag maa ngi koy tawat sama borom bi yum nil muqaffa ci mbaax ak muqaffa kiñ topp jeexite mu yonent bi muqtafa kulli saaliki kuñ topp képp kuy aji soobu jëm ci yàlla amuloo ko war a topp lu may yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la may tawat sama borom it maa ngi ko koy tawat di jottaliku ci barke moom yonent bi te kaatala booloona ajnaadu dalalati xarey réer sawbana jublu sañu wàll li rabbi ñeel na borom sama shakwa tawat fo wa xayru mudaariki mooy gën ci aji dabaatal lali xarey noon yàlla yépp nag ñi ngi jublu pour xeex ak ñun waaye man it maa ngi tawat sama borom moom mi nga xam ne moo gën ci kuy dabaatal xaal kada bika rabbi xaqiqi nasra aajilan comme na nga baaxoon kada bika comme sa baax ak man rek rabbi borom sama comme la waxoon ci rabbal ibadi ma xattu ubtu xaiban min rabbi bal kullama ubtu shakartu aw bi bàyyi ne masuma dellu ci deyaale sama borom wala jublu suma borom ma del si perte waxtu wu ma jubloo sama borom rek del si danaa sant sama dem ak sama del si fii loolu lay wax yàlla ne ko comme na nga baaxoog man rek ke dee bi ka rabbi comme sa baax rabbi yow borom sama xaqiqi yàlla nga dëggal an nasra ndimbal aajilan muy aji gaaw waqad balaga jot na seylu yol nga ga azuba geejo ga olof loolu lañ koy firee ñi ne yol nga ga jot na geejo ga loolu mooy fekkee dafa taa dem ba àgg ci kaw a kaw waaye arab buñ koy wax liñ ci jubluwuñ ci yol nga ju jot geejo mooy tat yu dem ba ca dayo ba kon waqad balaga seylu zuba mooy mbir yi àgg na fa mënoon a xem waaye olof ñi ne yol nga ga jot na geejo fëltu daariki na nga dabaatal mbir yi kat fi mënoon a àgg jafe àgg na kon nag dabaatal ñu bi hazmika أحزاب الضلالة قبلنا تبددهم ترميهم للمهالك بهزمك شبر كيب دانسة أحزاب الضلالة نينغا كوري رير قبلنا جيت سنو تبددهم يالنغالين تسار نيوم نوني ترميهم yàlla nga sànni leen lil mahaaliki ñeexal toroxtaane yi comme ni nga toroxalee woon ñi doon guruboo di ñëw di xeex ak dëgg naka jekk ñu nit ñi guruboo jëm di xeex ak ñun te ñoo ci dëgg googu rek lañ nekkoon na nga xeexoon ak ñi lee daane leen ngel la daaneel ñi sànni leen jëm ci ay toskar nasarta ilahi yashkuran wa xamaytahu wa baratta niiraan alxalil almubaraki nasarta dimbale nga ilaahi borom sama yashkuran yashkuru mooy nuuxu wa xamaytahu ta nga xaar ko musal ñam ànd ak yépp wa baratta nga seddal niiraanal xalili naari xalil ki ibrahima bañ ko dugalee ci safara si al mubaraki xalil ma de muñ barkeel falaqta hubbi nga li Musa ñeel Musa al bahra géej wa ruuxu ak Isa baadahu gannaaw loolu alawta kawe nga bi ci moom yaa ko yëkkati yóbbu ko fegal ko ay noonam Yaxya alawta bihi
alawta kawe nga bi ak moom yaxya muy dund xayaatal malaa'iki comme dund malaaka yi moo tax Isa ba léegi deew dana ñëwaat ni nga dimbalee Nuuxu dimbalee ko Ibrahim dimbalee ko Muusa dimbalee ko Isa bi xaqika ci sa mbaax bi xaqika ci sa xaq fansur yàlla nga dimbalee daari'an aji toroxlu ji wañtu mutashabbitan ki aji jàpp bi azyaali xayril xalqi ci buuma cambargaaj gën ci mindeef najlil awaatiki kay doomi aatikatu yi ñu ne doomi jànq ji nga xam ne moom rek mooy nga xam ne ay jànq nampal nañ ko waaye tim am na ci ay ammaatam ñoo xam ne ay aatikat lañ tudd ba tey alayka salaatullahi wa salaamuhu bi makkate ad'u xayra rabbin wa maliki bi makkate ci makka ad'u maa ngi ñaan xayra rabbin gën ci borom wa malikin ak jëm ci aji moom bi jën bi qubaysin maa ngi del ak jabalu bi qubays min xiraa tukkee ci jabalu xiraa jabalu nuur yi nga xam ne fa la yonent bi nekkoon ba ci xaar boobu nga xam ne xuntu wa nekk ca xiraa xaaru xiraa la ñuy wax jabal bi moo tudd xiraa xuntu wa moo nekk ca biir jabal bi kon xuntu wa mooy pax ma xiraa mooy jabal ba dañ koy tuddee jabalu nuur ndax foofa la wax yi bi wàcc masna je wax huna alwahyu jaa almustafa fatafajjara ma'inun min an-nur al-ilahi mubashshira jabalu nur unaadi muhibban bayne maa ngi oowa innani naka man maa ngi ci jën bu abi qubays jugee ci jabalu xira muy jabalu nuur wa innani naka man unaadi dana ma ñaan mujiban aji huyu baasitan koy aji tàllali loxo di joxe gayra maasikin duumu aji jàpp fahab li xayaatan ma xayitu karimatan wa min baadu lil firdawsi fawqa al araiki fahab li yàlla na nga may ma xayaatan dundu karimatan buy aji teey ma xayitu fekk maa ngi dundu amin wa min baadu gannaaw ak dee lil firdawsi ma jëm firdaws fawqa al araiki nekk ci kaw lalil firdawsi fa takfiyani فتكفيني البلوى بتلك وهذه وتتحفني في العلم كل المدارك فتكفيني يالا nga fegal ma balwa nattu bitilka ci dundu bi adina bi bitilka ci boobale muy alaxira wa haadihi ak dund ak àddina bi wa tutxifuni ta ngay may ma fil ilmi ci xam-xam kullal madariki bépp xamuwaay ak bépp jotuwaay bu ñuy jot ci xam-xam bépp lu ñuy xam wa takfi shurural insi wa takfi yàlla na nga fekk shurural insi hay nit wal jinni ak hay jinne kullihim képp ci ñoom tudiu bi zalmaa min kulli xaaliki tudiu yàlla nga leeral biyee ci sabab sama azalmaa lëndëm min kulli xaaliki tukkee ci lépp luy kukku lu lëndëm kukku xayaatiya taxlu bilmahabati wattuqa wa mawtiya yaxlu bi shuhudi kadaliki bàyyi ne xayaati dund sama taxlu dafay neex bilmahabati ci bëgg yonent bi wattuqa ak ragal yàlla dund bu neex laay dund ndax sama dund ragal yàlla ak bëgg yonent bi moom laa ko dundee wa mawti sama deeyit yaxlu dafay neex bi shuhudi ci janoog jëmmu ja kazaliki naka noonu bàyyi rek nga wax loolu asiru ma al abrari jëm yàlla ji ku janoog moom neexaay boobu ak mataay googu kooku doo yëg naqati asiru ma al abrari bil jazbi salika asiru maa ngi dox ma al abrari ànd ak way baax yi bil jazbi ci jazbu salikan di aji soobu sabil al muqaffa yoon yonent bi bayna sublil xawaaliki ci diggante yoon yu lëndëm yi la hadihi sabili adu ila allah ala basirati ana wa man ittabani yoon wu leer wi la jaar boole jazb ak suluk kon taalibem yoona ma ngoog fa hal yaa tura
anna nasiru bi taybatin faliatura ndax gisanga mébét la annaa naka ñun nasiru danañu dox bi taybatin jëm tayba bi taybata mooy cosaan bi waxoon nañ ko waaye che'r mooy daganal soppilu di soppeeku wanam si ñuy dox bi jiddin ànd ak faddu bayna tilkal mabariki ci diggante gooru waay yooyu place yooyu nga xam ne gëlëm ak yonent bi goor na fa yonent bi tëdd na fa alayhi salatullahi wa salaamuhu tamallakta qalbi dahra gayra musharaki moom nga tamallakta moom nga qalbi xol sama dahra jamono yëpp gayra musharaki du nga aji bokkaale keneen bokkaale wut ak yow sama xol bi daawta ila diini alqawimi muqawiman yaa hoote daawta oote nga ila diini jëm ci diine alqawimi bay aji jub muqawiman ngay aji jubal tuxaatan way bew buxaatan ba tey wade way tooñ bew bi zuba ci ñaw kaak jaase wal maariki ak i xare fa jiitu li badrin ma dikk li badrin ñeel badar ñëw naa badar mawhinan ci diggu guddi wa shabibati samay ndaw maa ngi ànd ak ñoom jiitu maa shabibati naxuudu ñi ngi xuus ximaaral layli muuraaya guddi maanaam lëndamay guddi min kulli xaali gi tukkee ci lépp lu lëndëm jazaahum ilahi yal na yàlla fay leen ñooña ndaw kulla xayrin bépp xiw wa innahu naka moom yàlla it sa yaasimuhum dana wattu leen min kulli qitlin ci bépp noon wa fatiki ak képp aji ray kuy rayaate alayhi salatullahi wa salaamuhu faqad tibtu nafsan fi rubu ibni maliki waaye tey naa faqad tibtu tey naa nafsan ci bakkan mooy kontaan naa rek waxi arab la fi rubu ibni maliki ci déngere yonent yi nga xam ne doomi malik la ndax ci maamam yi malik ci la bokk alayhi ma al ali kirami wa sahbihi kilini ya salma sallimini li maliki allahumma salli ala sayyidina muhammad برزت حضرة